xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. Scandale médical présumé à Touba benn soxna moom moo ñàkk bakkanam ci jamono boo xamee ni daf doon am doom clinique bi nga xam ne nag fa la doon amee doom ñoom ñii day la ñu giiñ ni dañoo laale ci mbir bi. ab drame la boo xam ne moo àndee ab famille loolu nag daal di soulever ay graves questions sur la prise en charge médicale dans une clinique privée de Touba. Fatma Diagne ab commerçante daan nay génn àdduna jamono boo xam ne da doon am doom ci ab établissement de santé boo xam ni loolu yi kon fa la demoon ngir am doom mu bàyyi ci ginnaaw nag ab famille boo xam ne jamono ji daan nañuy dévasté waaye ñoom tam pare nañ ngir def lépp lu ñu man ngir yoon def liggéeyam. bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xam ne nag moo di yaayam daan nay xam ne ni doomam ci boppam victime la ci ab négligence médicale daal di accuser le personnel soignant d'être à l'origine di daraam affirmant que Fatma Diagne daan nay am ab hémorragie sévère et incontrôlée ginnaaw ba nag ci la jaare daal di ñàkk bakkanam. femme bi ci boobu nag daan nañ pointer ainsi directement la responsabilité de la structure sanitaire privée ci boobu lépp tragique. Profondément meurtrier, la famille de Fatma Diagne daan nañu interpeller désormais ñi nga xam ne ñooy autorité étatique yi waaye daal exiger nag li nga xam ni moo di mbir mi ci boppam mu daal di leer ak circonstances yi nga xam ni ci la seen doom génnee àdduna moo tax ñoom ñi ñuy réclamer justice li nga xam ne jàpp nañ ni ab présumé scandale médical la. ci loolu yi yaa ngi xam ne ni ndaw si moom moo yóbbu boppam ci otoom. waaye tamit xam leen ni bi mu àggee ba ni mu amee doom jot na jëkkëram mu ni ko am na doom ba xelam daaloon lool waaye moom mi daal di yaay ji xam leen ni dañ ko waroon opéré te opéré wuñ ko loolu yi bokk na ci li nga xam ne nag moom moo jur Fatma Diagne daal di génn àdduna bi ñu ko évacué ci yannatu di xam leen ne dafa toogoon sax bi mu ñëwee nee nañ ko bi muy ñëw mbuusu ñaar fukk yi moom la yoroon def ci deret ji nga xam ni moo doon génn ci moom muy mbir mu yéeme te doy waar loolu. Abonnez-vous et activez la cloche de notification te ngeen amee vidéo bi jërë ngeen jëf.